ci bis bi nga xam ne bis gënu koo màgg waaye it weer gënu koo tedd muy weeru mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen si ndokkeel di ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne taaliba Baay yëpp miin nañ ci wayam bi nga xamante ni nii moom lay way di ko tatagali weer wi muy xani an Ibrahima allah ilaaluhu ilaalul badaa li naasirina jamaaluhu ilaalu rabbin fiihi jaa muhammadun wa tammalana bushra amana kon ñu ngi koy ndokkeel ci bisu soppeem bi waaye it di ko gërëm ci moom bi nga xamante ne nii moom moo ñu nàmpatal bu yonent sallallahu alayhi wa sallam nàmpatal boo xam ne ñun xam nañ kan mooy yonent xam nañ luy yonent xam nañ ko yoon damay ne ku dul taalibe Baay xëj na yaa ngi jàppee yonent bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo juddoo Makka baayam di Abdallah yaayam di Amina te nga xamante ni nii dee nañ nee nañ suul nañ ko ca rawda ba ca Medina ñoom jàpp nañ yonent loolu waaye ku dul taalibe Baay mënoo xam kuy yonent luy yonent boobu kan xëj na bëggeel si yonent bii moom moo ñuy joxal yonent bële niñ ko suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sall doon waxee yonent boobu nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim moom mi ngi naan ba mu koy bëgg boobu fekk na dara sax moom yitteem yëpp moo doon bëgg yonent salaam yoon yitteem yëpp moo doon liggéeyal ko waaye liggéeyal na ko mujj koo doon bëgg na ko it ba mujj koo doon ahbabtuhu hatta araani kuntuhu kon mu ne bëgg na yonent sallallahu alayhi wa sallam bu mu jigéen sax mu doon yonent kon suñu demee bay màggal bu démb yi rawatina ñi ñëw di ko màggalee fan fii si Medina Baye bii nga xamante ne nii Baye moo garanti ne sirru ba yoon nekkoon ci Medina bale mu ne rokoalaat na toxali ci Medina bi kon ñun suñu ñëwee di ko màggalee fii alhamdulilahi rabbil alamin la ñëw waaye yàlla may ñu koy defee si jotaay ak wàllu yàlla bu mat si jamono yàlla dimbali ñu nag may ñu chance ñu ànd ak moom ci liggéey ci faydu muy kan Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye imaam ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay feddale ñun suñu bëggeel ñu ngi lay feddale suñu cofeel waaye it ñu ngi delluwaat ak ñu àndoon ñëpp di sutaat sa ron di feddaliwaat bee salaat suñu jaayante ak yow ci yoon bii nga xamante ne yow yaa ñu dimbali rek bu ñoo baaxee jiital ñu ne ñu nañ dem te jiital boo xamante ne nii comme sàmm bu jiital ay gàttam du bàyyi benn moom léeg-léeg sax ñu maam waaye suñu maamee nga dellu si waat sa mbaax la ak sa yërmande ñu ngi lay ñaanal yàlla dëggalal la ñu ngi bég bu baax si jotaay bii waaye ci dajewaat bii nga xamante ne nii dafay feeñal rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala mbaax bi nga xamante ni nii mi ngi koy garanti ñi nga xam ne ñoo àndoo te bëggante ngir yàlla waaye kon gàmmu du lenn lu dul bëggante toogaale ngir yàlla joxante alal te loolu mi ngi koy wax si xaddi su xut si wajabat mahabbati bihi lil mutahabbina fiya wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazilina fiya wal mutasalifina fiya mu ne sama mbëggeel mu ne ñenn ñi nga xam ne ñi ngi bëggante ngir man te jotaay bi jotaay mbëggeel lay feeñal waaye mu ne ñi ngi toogaale ngir man jotaay bi toogaale ngir yàlla rek la dara fay ñu kenn ñi ngi joxante seen alal ngir man ziyaara wante joxante alal la waaye mu ne ñooñu mu ne ñi ngi toogaale ngir man joxante alal bëggante yooyu yëpp ziyaara wante kon loolu moom moo fi kon mbëggeelu yàlla la ñuy yóotu te yàlla moom mbëggeelam mënoo ko amee lu dul si yoonu salaahu salaam waaye loolu it ñu ngi koy xeeñcoo si sa jëmm ñu ngi koy xeeñcoo ci toogaale ak yow te amul sikk ne am nañ ko sax alhamdulilah ñu ngi beesalaat suñu jaayante comme ni ma la ko waxee waa bu sali muy sa xadara yaa ko fa samp yaa koy nemmeer lépp lu nga xamante ne nii ñax boo xam ne ñax bu bon la yaay ñëw seppi ko beesalaat saa yoo fa jaaree ñu yëg ne dëgg-dëgg yokkut am na te ñu ngi ñaan ko fa yàgg di jaar fi ñëw
te sa mboot sax mooy ànd ak ñun waaye ñu ngi ànd ak waa Mbour FM TV nga xam ne mi nga leen am na ak ñu àndoon saa su ne saa bu ñu jugee si jotaay yi mel ni dañ ñuy gunge di ànd ak ñun di feeñal liggéey bi nga xamante ne nii moom la nit ñi di def rawatina waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim si yoonu yàlla kon ñu ngi si ànd ak Jeylaani moom it ñu koy ñaanal yàlla bu baax mais ñaanal seen télé boobu yal na yàlla gën ko yëkkati télé yu siiw si àdduna bi fépp ñu yegg rek yàlla na ko yegg kon loolu moom moo doon kàddu ziyaara yi nga xam ne ñu ko indi woon waaw di si jéggalu si lépp lu si rëq rek waaye lu ne si xol yi dëgg-dëgg làmmiñ bi lott na si génne ko ñu ngi ñaanal mbooloo bi fi teew yëpp yàlla may ñu yàgg fee daje waaw si anam ak yokkute waaw ci amal yokk si am ak si alal ci yëpp waaye bu fekk la yow nga wér loolu waaw saa su ne di gën di bees di gën di dellu ndaw yàlla mën na loolu yàlla na ko yàlla def aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam ñu ngi nuyu ci nuyu ñi nga xam ne ñaan la barke la sutur la yokkute la yàlla na ko yàlla defal ko mbooloo mi defal ko mboolem jullit fu mu nekk ci kaw suuf di santaat yàlla ci may bu ñu yàlla may ndax lii yombul may yàlla rek la mën a doon nit ki waxul deful waaye kenn rek ay wax te mooy yàlla moo tax ñu xam loolu ñu ne antaqana allahu allazi antaqa kulla shay ki wax loolu lu nekk rek moo ñu wax loolu donc bu ñu toogee fii di sant yàlla moo ñu ko sant da ngeen wax alhamdulillah donc ñun tamit jamono bu nekk ñu ngi wax alhamdulillah rawatina tamit bu ñu yàlla mayaate ñu am jotaay bu nu mel ndax maa ngi wax ni mbokk yi bu fekkee ni màggal yonent bi rek mun nañ ko màggal fu ne ndax yonent bi amul fu mu nekkul te nekkam amul fii moo gën fii wala fii moo gën fii ndax nekkam bi moo nekk dara nekkul lu dul nekkam bi ndax ñeen ñëpp yéen koy wax sànq bu léegi waaye waa seetee nit ñu baax ñi jàngale nañu loolu di Alaaji Malik di wax ne wa innahu id arada allahu nashaatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin yàlla bu mu nammee amal bindeef yi dafa jël moom yàlla leeram bi def ko mu nekk yonent bi nekk lépp loo gis amul lenn loo gis amul kenn koo gis lu dul pepp leer la bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc bu boobaa boo jógee feneen nga ni da ngay màggal yonent bi feneen lu ko waral am na lu ko waral lu ko waral rek mooy ni jamono bu nekk dafa am yonent bi fu mu gën a feeñ wala jamono bu nekk da nga xam ni am na wali yàlla bu mag bi nga xam ni am na fu mu tànn màggalee yonent bi nga ni man tamit naa dem ci bërëb booba fu waliyu bi gën a yëg yonent bi rawatina nag ku toll na Cheikh Ibrahim Niass kooku wax nga ko moom ndax wax ngeen mu ni man bàyyi al muxtaaru bàyyi arabana bu jaayante ak yonent bi jaayante na ak yàlla waaye nag mu ni man maa yonent bi ndaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubi bii natama taw bu ñu ma jëloon dëgg-dëgg man maay kan waxuma nag man maay kan ak man maay lan dafa wute man maay kan bu ñu ko jëloon dëgg-dëgg yonent bi la ñu gis loolu nag nekkin boobu du nekkinu bërëb du nekkini jamono weesu na ko foofu nag boo buggee yonent bi te ni nga ko waxee sànq tabarakallah kenn mënul xam yonent bi fekk jaaroo ci Baay Ñas loolu waxuñu ko pour dañuy taalibe Baay waaye loolu moo am ndax képp ku ni
da ngay xam yonent bi wala da ngay bëgg yonent bi te munoo jaaroo Cheikh Ibrahima rek du wér da nga jàpp kii la kee la lee la bu boobaa xàmme ba day des xam nga yonent bi ñu ngi koy wax waaye xàmme woo ko de waaye nag boo demee ba xàmmee yonent bi dootoo gisati dootoo yëgati dootoo jëflante ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu nag ci Cheikh Ibrahima Niass nga mun a am jaar ci buntu boobu pour xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci yonent bi lañu ku bëgg xool yàlla yonent bi ngay xool ku bëgg jëflante ak yàlla yonent bi ngay jëflante ndax munoo am yàlla wala munoo gis yàlla lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla bu mu jëlee rek daf tajalli ci yonent bi moom dafa far boppam moo tax ku lay wax ni yàlla nga fële yàlla nga fële déedéet xamal ni rek jaarul ku jaar waaya bu jaaree ca jaar waaya dootu la wax yàlla nga fële de yàlla ngi nii rek la lay wax waaw loolu nag mënoo ko am lu dul ci Baay Ñas waaye nag yàlla ngi nii te yàlla ngi nii booba doo gis keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa yonent bi mooy yàlla déedéet duñ ko wax waaye dañuy wax ni yàlla waaye yonent bi mooy melo yàlla donc lépp yàlla rek mooy yonent bi yàlla moo tudd Allah kenn tuddul Allah ku dul yàlla waaye boo seetee ar-Rahman ar-Rahim ak yi ci des sur yëpp yonent bi moo ko moom moo tax mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi bil mu'minina raufun rahimun te loolu bu la waxee nga loolu tur yàlla la waaye tur yonent bi alhamdulillahi nag bu ñu yàlla dimbalee ñun ñuy daje ci loola ànd ci loola bëggante ci loola jàppante ci loola ñu ngi sant yàlla bu baax tabaarkalla du kenn ku dul yàlla waaye yàlla nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na allahul mu'ti wa ana al-qasim yàllaay maye de waaye kenn du jot lu dul man ma jox kenn mënul am ci yàlla dara lu dul yonent bi moo ko jox loolu nag moo tax bu ñu dajee rek ñun ñi wallahi yëg nañu yonent bi waa ngi fi ndax ñun ñëpp lu ñu yëg du keneen ku dul yonent bi ñun lépp suñu nekk du leneen lu dul yonent bi aywa donc boobaa fan la ñuy seet yonent bi xanaa si suñu biir xanaa suñu bopp moo tax maa ngi wax jamono yële ma ni nanu fexe ba góorgóorlu ci gàmmu ñu jël ci ñeent xam yonent bi xàmmee ko xam ko mooy kan mooy Muhammad bun Abdullah waaye xàmmee ko ci Muhammadu Rasulullah Muhammadu bun Abdullah ku nekk nag jaar nga ci Muhammadu bun Abdullah bis boo juddoo rek yaa ngi ci Muhammadu bun Abdullah waaye jiitu ngay juddu yaa ngi ci Muhammadu Rasulullah waaye bis boo juddoo yaa ngi Muhammadu Abdullah boo sa dundin yëpp ci Muhammadu bun Abdullah bis boo jeexalee nga delluwaat ci Muhammadu Rasulullah loolu tax yàlla mu ni wa minha xalaqnaakum wa fiiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa wa minha ñu lay wax ni nag ñu lay wax ni minha ci suuf lan lay wax waaye du loolu haa du suuf haa mooy nekkinu yàlla ci haa man yàlla laa leen génne ngeen nekk ci haa tamit laa leen def ngeen nekk fii ngeen nekk sama représentant wa fiiha wa minha wa fiiha wa minha donc bu ngeen nekkee fii ba pare diir bu yàgg gàtt boobu ngeen nekk Muhammad bun Abdullah ma jëlee loon foofu delloo loon ci Muhammadu bun Abdullahi ak Muhammadu Abdullah
xam nga dafa am différence Mahammadu Abdullahi ak Mahammadu bun Abdullah donc du benn Mahammadu Abdullah mooy Mahammadu bi nga xam ne moo fi nekk rek jamono bu nekk mooy jaamu yàlla bu jaamu yàlla ci moom nga jaamu wax lu baax ci moom nga wax bu jëf moom nga jëfe moo tax mu ne ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin donc yow yaa yërmande yàlla ji te loo gis rek yërmande yàlla donc loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc xàmmee loolu ci yonent bi xam kan mooy Muhammadu bun Abdullahi ak Muhammadu Abdullahi loolu buñ ku dul taalibe bàyyi wallahi mënoo ko ndax nag boo demee ba xam nag Muhammadu Abdullahi foofu nga xam ni dootoo gis keneen ku dul Muhammadu bun Abdullahi loolu la hadis bi di wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan naasu ajmain munoo am mukk ngëm yàlla dëgg-dëgg ngëm yàlla mooy gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te munoo ko am lu dul ma gënal la sa ndey ma gënal la sa baay ma gënal la sa doom te loolu munoo am loolu lu dul nga gis ni sa baay Yonent bi la sa yaay Yonent bi la sa doom Yonent bi la donc kay loolu nga gis ni gisatoo keneen ku dul loolu te loolu nag dëgg yàlla buñ ko yàlla mayee ñun mel ni nag ñoo am xam ko ak xàmmee ko bu boobaa dootoo gisati koo xeeb kii dama ko xeeb kii dama ko bañ kii lii ñàkk xàmmee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo xàmmee Yonent bi koo janoo rek Yonent bi nga janoo koo bëgg rek Yonent bi nga bëgg ndey bàyyi bëgg doom bëgg yëpp Yonent bi nga bëgg loolu mooy xàmmee Muhammad bin Abdullahi booba bis buñ ko yàlla mayoon dëgg may ko ñëpp nag am nañu ko yàlla may alhamdulilah waaye bu ko ñëpp amoon dañuy nekk ci àjjana ndax noonu dootul am rëy dootul am kañaan dootul am waaye nag ñu ko am ñu ngi sant yàlla waaye ñu ko amul tamit wax dëgg yàlla yëllante woon ñu am ko donc ñaan leen ñaanal yàlla na leen yàlla may loolu te loolu nag mooy xam ak xàmme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam